cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. xam naa ne day ni ñu sonnee ci ndigal loo xam ne doomu aadama ko joxe niñ ci sonnee di ci rey seen bopp ak naan ay suñu bakkan lañ ci teg ak def ko mbaadee bu doon noonu ngeen sonne ci ndigalal yàlla yi di ko jëfe di julli di woor di sol yére yu set ni ko lislaam waxe xudu zinatakum inda kulli masjidin am ak dal di yam ci ñeenti soxna te bañ a xaabaabal fi leen sharia ji yam loo ngeen yam fi ni sëriñ bi waxee ne noonu lañu war a dunde te sëñ bee ko bind nag ku ko weddi nag yaa ngi njàgg ku dul julli nañ ko may ñetti fan fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtuluhu sayfa bi darbi raqabi bu fekkente ne xool may nañ ko ñetti fan ñu gis ni kii daal ñàkk julli gi ci bakkanam dong la ko teg xamut dofut saddum jinne jàpp ko taqtuluhu sayfa bi darbi raqabi loolu de moo jar ray boobaa nañ dagg bopp bi taqtuluhu sayfa bi darbi raqabi ca tasaw du subaan waaye yaakaar naa ne yi ñuy xëtër yi ak di ci rey seen bopp yow nattal sa bopp est-ce que yow miy wax loolu yow ndigalal yàlla yow foo ci toll ndigalal yàlla yi kat moo jiitu ndigal yëpp yaa ngi koy jëfe wala jëfe woo ñoom ñii ñoo njëkk a lànk ndigal suñu blaat wax na fii ne Baay Faal yi dañoo war a julli ndax ku xam ak ku dof dong ñoo warut a julli te ñoom ñi xamuñu dofuñu ndax ñoo ngi liggéey lii suñu blaat moo ko wax mbindeef du ko dindi ba mu ko waxee am na ay coow yu ci dugg kuy dëgër bopp ñoo la gën a dëgër bopp kon yéen moom mën leen a jox nekk fi kenn di yegg ci am monopole de fii ba naan ndigal li ku ko jëfu dañ lay rey fii kenn ba ñu fi ku jëfe ndigal mais ndigal yi nay dëpp ak ndigalal yàlla ndigal yi yàlla ba mu joxee ndigal waxul ne ku ko def ma rey la yonente bi li muy màgg ak li muy foor ak li ko yàlla di wër léegi mu bëgg a sonn ci yenn mbir yi ak am xemmemteef yonente bi yàlla na ko fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fi samaa'i fatatihum bi fan laa ji muñu wala solo la jamahum alal huda bu ma neexoon ñëpp jub te ñëpp jubuñu yi ci bari léegi-léegi da nga gis yoo xam ne yenn yi da ci daan xër am ci xërt ak boppam moo tax di demee ci xër ak ci àll baaxul da ngay gis ni ko yàlla di orienté di ko wan fi mu ci yam en tant que doomu aadama léegi-léegi yàlla ne ko ma ndax da ngay sonal sa bopp innaka laa tusmi'ul mawta am na koo xam ne mënoo koo war ba mu dégg de léegi-léegi nga gis mu am xemmemteef wala mu bëgg a xër ci yenn yi yàlla na ko freinél innaka laa tahdi man ahbabta jub kat nekkul tey wax walakin laa yahdi man yashaa man yàlla may jubal gis nga sëñ bi dafa am yoo xam ne nañ ko bàyyi ak yàlla moo bind jaam ñii moo leen moom te yàlla sax ni mu leen digale léegi-léegi sax nga dem ba ci yàgg mu ne laa ikraha fi diini gis nga comme li mu wax nii ci audio bi rek ci lay revenir ci seen waxi dof yi ñuy wax naan ay faw bakkan daanu ndax lislaam bakkan ko daaneel lislaam fan la waxee ñu xeex bi lenn ko taxoon a jóg gis nga jihaad bi gën a ndaw sax jihaad dafa am ay forme jihaad jàngale am na jihaadu nafs jihaad xeex bi solution moo amul woon maanaam yéefari dañoo notoon jullit ñi ba sonal leen di seen asr boobu ñu leen defoon embargo leen ñu xiif bu kenn jëndante ñoom kenn jaay di leen dàq di leen dóor ñoom ay Bilaal ak Ammar ñu leen doon def di leen diri ci naaju Bilaal ñu tekk xeer woo xam ne danay peser 30 kilos ci yooyu noonu xat-xatal gu metti googu noonu nag buñ demee ba xat ba sonn nag yàlla ne leen fi mu toll nii nag jàmmaar loo jot na wa qaatiluhum hatta laa takuna fitnatun léegi nag xeex leen ba doo leen dundati ci fitna ba fitna ji nag ngeen di bëgg a jaamu yàlla di jaamu yàlla comme ni ngeen ko war a jaamu kenn du leen wax doo leen ko fi defee lii moo taxoon rey ñëw te da ngay gis ba lislaam demee ba am doole jëfandikoowul loolu gis nga dal dafa am solo